Njóogu. waaw. soxna si de wax nañu mbir yoo xam ne moom nag yamul rek ci ni gars yi daan def conférence peut wax waaye ubbi na porte ni këyit baa ngi nii bu la neexee nga ñëw vérifier loolu mooy ku mu neex nga ñëw vérifier li may wax. mais doy na war de. plus de 7 milliards yu teg nga ma ñëw mu ni may. waaw xam nga sport moom gars yi bu ñu mësaane ñëw lenn rek la ñuy fexe ñaar yi bu ñu ko maîtriser rek daanaka coow du jib muy fexe ba équipe nationale bi fa la leen sénégalais yi di xool. fexe ba côté làmb ji ñu di leen tudd seeni tur. léegi jeex na mais am na bànqaas yu bari yoo xam ne bi ci wàllu sport. dañuy nekk ci ay coono yoo xamante ni bi coono yu méttee la. ay mbir yoo xamante ni bi sooy bu vraiment foo natt seen coono rek daj maanaam da ngay gis sax ñoo xam ne dañuy qualifié ngir war a dem maanaam ministre bi du leen sax mën a jëndal billet. maanaam du leen sax jox billet bu ñu mën a demee ci compétition bi da ngay gis ni ay bonne volonté ñooy yëkkati xaalis jox leen. ñu dem représenter Sénégal dignement léeg-léeg ñu ñëw indi sax ay médailles. recevoir sax duñ leen ko def. waaw parce que sport boobu peut-être amul benn dimension bi te pendant ce temps ñi ngi recevoir. ay mbër yoo xamante ni bi leen dong lañ ci yaakaar mooy que ni ñu jàppale leen sur le plan politique maanaam ñi ñu doon fal. dañ doon fal ab politicien muy ñëw di defar mbirum base politique am ci acteur sportif yi nga xamante ni bi ñoom lay nekkal loolu mooy li nga xamante ni bi mooy mbir mi defar ab link up ñu koy coow waaw yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy mbir mi te tamit Sénégal la plupart duñu xool mais am na yu bari yoo xamante ni bi ministère bi waroon nañ koy mën a defar lu ci mel ni Gomis yàgg na ko fi kaas stade yi fii wax lii fële comprendre mais parents yi da ngay gis ni journaliste sportif yu bari tamit du ñu wax dëgg-dëgg li nga xamante ni mooy jafe-jafe sport ok comprendre nga Gomis moom wax dëgg fa yàlla dañ ko ci féliciter parfois parce que yàgg nay teg jafe-jafe yi di wane ci yenn mbir yi nga xamante ni bii yàgg nañu am ay jafe-jafe mu di leen teg ci plateau yi parce que loolu tamit journaliste yi bokk nañ ci ñi nga xamante ni bii bu ñu nelawul rek. ministre bi mën naa bañ a nelaw. mën naa liggéey. mais surtout fois que ni par exemple da ngay gis ministère bu mës a ñëw rek. da ngay am say journaliste yoo xamante ni bi dañ lay xalamal. am say communicateur traditionnel yoo xam ne ñoo lay xalamal. léegi gisatuñu liggéey fekk yaa ngi am looy def ci seen poche. ñoom it ñu am loo xamante ni bi ñi ngi la koy waxal waaw mujj gi dootuñu waxati li nga yor waaye yow jëmm ji la ñuy wax sa mbaaxaay sa kii te ñi nga xamante ni bi tey ñooy kii sportif yi dëggantaan duñu ko gis am na ay jamono sax gënoon naa critique am na ay jamono sax ñi nga xamante ni bi ñoo nekkoon professionnels yi dañ daan ñëw di jëndal seen bopp bi ay Souleymane Sané yàgg naa ñëw di football ci Sénégal di jëndal boppam bi affaire yi maanaam côté bi dafa nekk côté boo xamante ni bi faaw ministre bi moom ci jëm boppam mu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax d'accord donc nag mbirum sport moom ñëpp mënuñoo yem waaw ñëpp mënuñoo yemle parce que dafa am sport yoo xamante ni bi mënuñoo yemle mais tamit am nañ liñ ñaan mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk il faut que mu bàyyi xel ñeneen ñooñ ñëpp mais jàpp naa ni li taxoon mënuñu woon a bàyyi xel parce que bu ñu waxee sàcc gi nga xamante ni bi moom la ñuy sàcc alal ji yow bu ñu la waxee ne la lu toll ak 7 milliards waaw nee na may lekk nañ ko te mënuñu wax ni justification amul fii la xaalis bi jaar looloo ci doy waar kon yow ñu wax la ne la ay booyu karaté jóge nañ fii ngir mën a dem bëgg a dem compétition amuñu amuñu moyen bilaay maanaam ñooy demal seen bopp ñu sàcc alal jooju même fan la alal jooju dugg basketteurs yi doon nañ jooy lu mel noonu basketteurs yi et cetera di am ay jafe-jafe comprendre nga yow nga ne ci làmb ji rek nga xamante ni gi moom nga yor kiiwut donc loolu da lay wan rek ne la gars yi wax dëgg fa yàlla mosuñoo kii mais defe naa ni man li ñuy woteel budget bi ñuy woteel sport kon baax na parce que li tax mu baax bu fekkee ne sàccuñu xaalis bi rek muy dem fa mu war a dem defe naa ni ministre bi mën na def loo xamante ni gis nga dafa am benn ministre culture bu fi nekkoon jamono yi Abdoulaye Wade Serigne Modou Bousso yi demoon nañ ba homme de culture yi dañ doon wax ne am xanaa dañoo yokk budget ministère bi ndax c'est parce que dafay taxawu ñëpp
dafay taxaw homme de culture yëpp. ok homme de culture yi biñ ko wàccee te biñ koy wàccee genre ay affaires yoo xamante ni bi yeneen i mbir la yoo xamante ni moo taxoon ñu wàcce ko mais biñ ko wàccee da ngay gis ni homme de culture yëpp dañ koo ci dajeel day wax ne ah man day wax dëgg fa yàlla ministre bi kenn waru koo wàcc. comprendre ok di leen taxaw di leen jàppale ci festival yi ñuy def lépp lu ñuy def mu leen ci doon jàppale di leen taxaw. man mës naa gis benn femme boo xamante ni bi dafa ko mës a dégg muy wax naan ministre culture bi jàpp ko xam nga rek affaire kii yeeg yooyu di organiser benn kii femme bi man sama bopp maa ko woo ma ne ko est-ce que xam nga ni culture ministre bi changé na mu ne ma non ma ne ko taxawal naa la booleeg ministre bi ma woo ko après ma jox ko numéro ma jox femme bi numéro mu daal di dem mais mu dem mu jàppale ko ci festival yi nga xamante ni moom la doon def. très bien pour te dire que ni. am na loo xamante ni budget la boo xamante ni dafa nekk pour yu mel noonu. pour acteurs culturels yi. donc mais parents yi dañ koy jël di ko dugal feneen. loolu mooy li nga xamante ni bii mooy problème. donc fi mu toll nii tey surtout fois que ni alal jiy dugg ci sport. dem fi mu war a dem léegi tey nga dégg ñu ne la ah. yu bari dootoo ko déggati yenn jafe-jafe yu ñàkk fayda yi ñu daan wax. yu bari mën na parce que xaalis boobu dañ ko doon jël di ko détourner di ko def ci yeneen i mbir. macha allah.